بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. ci ndigalal xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour xalif généraux yi nekk ci réew mi yépp kilifa diine yi nekk ci département bu Louga ak arrondissement bu Sakal waa Ngën Saar ñoo leen di woo ci bésu ñaan bésu fàttaliku waaye itam bésu jokk bokk bu ñuy amal at mu ne ren ji nag ñu jàpp ko juróom benn fan ci weerum avril ci atum 2025 ca Ngën Saar. day ndaje famille boo xam ne daan nañ ko fi def Covid bi fi ñëwoon moo taxoon defatuñ ko woon léegi nag bi Covid bi jàllee yàlla def ñu amaat lii nga xam ne moo nekk suñu ginnaaw muy mbaar mi tey ji nga xam ni luñ fi mas a organiser itam fii la ñu koy defee léegi yàlla defal nañu loolu ñu mën ko fay defee. bi ñu seetee ñu war nañ koo defalaat te ñu toog waxtaan ñun ñëpp ak suñu mbokk yi fi nekk ci diaspora bi ñëpp léegi d'accordaat nañu pour ñu relancer ko. moo tax ñu jàpp ko ci le 6 avril bëgg képp koo xam ne askanu Saar bi nga xam ne ñi ngi ci àdduna si ndax romb na Ngën Saar rek romb na Ngën Saar romb na Ndar romb na Ndakaaru romb na Guyaar romb na Kër Kàbb romb na Xombal ak waa Ndakaaru ña fa nekk ñëpp te sant Saar ñu ngi leen Kawlax ñoom ñëpp ñu ngi leen ciy woo ci lañ ba dem na sax ba fi ñu toll Maatam. bàyyiwuñu kenn képp ku di julli woon ni suñu bis bi ndax bis bu màgg la ci wax ne bàyyiwuñu kenn ku di julli nga ñëw teew fi jàpp nañ ci bis ndax loolu lañ soxla ndax ki nga xam ne moo sañ ci dëkk bi day nit koo xam ni yàlla suñu borom bi am lu mu ko mayoon la mu ko may nag alhamdulilah ñu ngi sant yàlla baax a baax ndax nitu yàlla la woon jaamu yàlla moo ko indi woon fii ci dëkk bi. woote rek suñu mbokk jigéen yi yëpp fu waay mën a nekk si àdduna bi fépp képp ko Modou Anta Ndoye di sa maam ñu ngi lay woo ci bis bi ak say xarit ak say am di jàmm sama mbokk jigéen yi ci dëkk bi yëpp nag na ñëpp génn góorgóorlu jàppante takkonte liggéey bi mu egg région Louga bi département Sakal yëpp maa leen di woo ñëpp bàyyiwuma kenn bàyyiwuma ñenn. programme bi nag nii lay tëddee gannaaw njàngum xasaayit yi ñuy amal ci gaaw gi juróomi fan ci weerum avril bés bu mag bi nag mooy am ci dibeer ji yemook juróom benn fan ci weerum avril ñu namm cee amal consultation gratuite bu ñu noppee nag toftal ci njàngum alxuraan ci conférence bi ñu fas yéene ci waxtaani jokk bokk ak li ci lislaam wax gannaaw bu ñu jullee tisbaar ba noppi nag daal di xewlu buñ ca noppee ci la ñuy amal cérémonie officielle bi cérémonie boobee nag ñi cay xaar nag autorité administrative yi nekk ci région bi ak ci département bu Louga waaye it kilifa aada yi ak notable yi nekk ci tund wi yëpp ak délégation kilifa diine yi jógee fu ne. ñëw imam yëpp nag bu ñu xëyee ñu jàpp ci alxuraan ji ak mboolem fu sëriñu daara nekk moom ni fii jiital wàcce fa ay kaamil yu limu gannaaw kaamil yi daana joxe ay daw fi daw ñaanal way dawlu yi yëpp bu su jeexee nag ñu dugg ci waxtaan wi ñu jokk bokk googu. di wax nag ci kàddu jeunesse bi nga xam ne ñun lañ àndal liggéey bi pour mën ko taxawul le 6 ba di ci woo jeunesse bi yëpp nag di ci woo ulama yi yëpp rek nga xam ne ñoo ëmb Sénégal di sàkku ñaan ci ñoom bu baax le 6 boobu yàlla may ñu ci dugg ci bisimilahi rahmaani rahim génn ci alhamdulilahi rabi alamin lu mel na daje jeunesse bi ñoo ko mën a taxawu mag ña lañ ca man bariwul da mag ñi waxtaan nañ ba juboo lañ waxtaan ba juboo ñun luñ te war lañ say suñu cër mooy lanu bëgg ñun ñu fekk si leen ca. li composé 70 villages yi Ngën Saar gi commune Ngën Saar yëpp nag bépp koo xam ne ndaw nga te nga yeewoo ci dëkk bi rek ci 70 villages yooyu ñu ngi la ci woo di woo département bi di woo maanaam Sénégal gi yëpp. président de la république gouverneur premier ministre ba ci monsieur le maire bi xam ne moom moo leen fi nekkal ci suñu tund bi ba si le sous-préfet de l'arrondissement ñu ngi koy woo ci bis bi. le commandant de la brigade ñëpp ñoo xam ne ay notable la ñu ñëpp ñu ngi leen di woo ci bis bi. bés baa ngi noonu nag ñu ciy woo képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah juróom benn fan ci weerum avril ci atum 2025 ca Ngën Saar bu ko kenn wutee. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم